jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar di leen joxal seen wàccuwaay bu wér a wér di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg ñaan way dawli suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi ñu feebar te ci hôpital yi ci kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp raw dañeen caabi fitee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara daaxu ko chambre in ba fi mu yem rek maa leen di ziar bu baax a baax 14 régions yi fépp fu détenu yu nekk rek maa leen ziar bu baax di dellu di ñaanalaat rek suñu champion yi nekk si biir ku si mel ni Pokola ku si mel ni Ñang Baalaw ku si mel ni Albarka bari na Jawden bari na ndaanaan yoo xam ne ñu ngi si biir kaso bi yàlla suñu borom suturaal leen kàttanal leen bañ dellu si waat si ñun ndax ñoom si ñun lañ bokk tey nañ ñëw seet si xale champion ndaanaan fekk si ko fii Pikine muy fi muy dóoree waaram lañ ko fekk tey muy Armé koy bàyyi mu nuyoo rek Armé ziar naa la. Idi ñu ngi lay ziar ginnaaw bi ñu sant yàlla julli yoon son suñu ñaari waajur ñu lay bëggee bu baax a baax bëggee waa Diamniadio amu 22 quartier waa Déni Biram Ndaw xam nga ak fi ñu fekk nii muy kër DG ETDR kër Kandji production ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ak gars yi fi nekk yëpp di dóor waa ñu ngi ziar ñëpp. lii soo gisee moo fekk la nga sol sa tenue mooy la bul sumee ko damay bëgg sa moroom yi xam ne làmb yàggut métier ko gën a yàgg. waaw noonu la demee làmb moom yàggul quoi comme ni nga ko waxee rek métier moo gën a yàgg moo tax gars yi dama leen di bàyyiloo xel bu baax a baax ku nekk ku ci am métier daal bu ko bàyyi na nga ko jàpp moo ko làmb ji parce que tey boo xoolee sama génération ñi nga xam ne ñoom laa maaseel ci làmb dëgg la même seen kase yi bu yéegee ci làmb am na yu bëri yoo xam ne jot naa ko réaliser fi ma dëkk waaw ba léegi ñoom gisaguma kenn ku ko réaliser te loolu lépp boo xoolee du làmb ji moo ma ko may liggéey bi moo ma ko may waaw kon di leen gën a ñaaxaat rek ku nekk mu bañ a bàyyi métier am boole kooku emprunté yi maa ngi nii am naa sama petit entreprise bàyyi fa ay responsable ñuy liggéey ma nekk jiit bi yàqalu ma sama entraînement yàqalu ma sama dara waaw maa ngi nekk ci liggéey bi nekk ci entraînement yi laa ma tamit ma ciy bay sama war waaw côté boobu daal loolu laa di gën a ñaaxee bu baax a baax. su ma déggee sa wax maanaam métier moo njëkk moo mujj. waaw métier moo njëkk moo mujj. waaw da ngay nekk di dóor waar xam nga di réaliser lu bëri après doo sax faale yéen ñi doo dem taalal kenn loxo di ko ñaan ci yu bëri même sa làmb bu la kenn jàppalu da ngay jàppale sa bopp da ngay jël sa bopp tigé da ngay defal sa bopp lépp waaw parce que métier bi mu lay fay quoi moo tax gars yi côté boobu moom dañ cee war a gën a taxawaat bu baax gérer seen métier di dóor waar boole ko seen entraînement après duñ sonal kenn ci dara quoi waaw côté boobu daal maa ngi ci ñaaxaat sama moroom mbër yëpp yu nekk seen liggéey dóor waar boole ko seen entraînement waaw man maa siy gis sama bopp bu baax a baax te lu laaj yéene sama moroom mbër yëpp moroom ma leen si gën a ñaax bu baax a baax incha allah. kër gii wala mu ne entreprise bii di ETDR ñaata at nga fi def. waaw ETDR booy xool mun naa ne un an yaakaar naa moom laa fi def 1 an laa fi am xam nga di santaat bu baax a baax PDG muy Kandji production xam nga mu jël ma bi mu xamee ni soudeur métal yi laa mu jël ma teg ma ci wetam. ma nekk soudeur ETDR bi yëpp xam nga lépp lu ñu am ci wàllu métallique man maa koy liggéey yàlla boole ñu jubóole ñu waaw gis naa ni may taxawoon nag ci sama liggéey ak sama wàllu làmb ak sama wàllu carrière nan laa def ba réussir lépp mu ngi ciy taxaw quoi bu baax a baax ma koy ñaanal rek lépp mu bëgg suñu borom defal ko entreprise bii di ETDR tamit may ñaan mu dem ba xam nga sut entreprise yëpp incha allah rabbi. entreprise bi ñaata mbër si nekk loo xam ne Kandji moo leen yor. entreprise bi boo xoolee. ñetti mbër ñoo ci nekk muy Karbala bu Pikine mooy menuisier aluminium bi Bébé Diwane mooy plombier bi Armé bu Ngéwél mooy soudeur yi. bi nga bëri woon nag Sadio 50. waaw Karbala bëri woon Sadio 50 waaw noonu la demee am na nag yeneen emploi yu bëri yu fi nekk macha allah waaw moom def na emploi bu mag a mag a mag waaw boo xoolee li fi nekk ci ETDR bi di fi liggéey rek waaw boo xoolee bu baax a baax maçon yeeg menuisier yeeg ñëpp. boo xoolee romb na 50 de personnes waaw te ñooñu ñëpp ci moom lañ yaakaar moo tax dañ ko war a di ñaanal rek suñu borom di gën a yokk chantier bu baax a baax parce que ay liggéey qualité lay liggéeyal gars yi moo tax gars yi di ko wóolu tamit di ko jox chantier te ku ko jox sa chantier doo ko récc waaw parce que chantier bi lay teg si yoon macha allah di ko liggéey ba mu rafet waaw Sénégal yëpp di si teg seen bët moo tax may ñaaxaat gars yi rek képp ku ci am sa chantier bëgg mu rafet sa kër boo ETDR waxtaan seeg moom incha allah. daa di nga am satisfaction totale quoi. entreprise bi dafa yam ci menuisier métallique yam ci soudeur wala dafa boole métier yëpp.
métier yëpp la boole wàllu kër comme kër ba mu pare boo ko joxee sa pàkkar waaw caabi la lay jox caabi waaw boo xoolee maçon baa ngi ci biir plombier baa ngi ci biir xam nga peintrière baa ngi ci biir métallique bi aluminium bi inox bi parce que man en même temps damay liggéeyale inox am bois tamit mu ngi ci biir lépp bàyyiwul dara sa caabi la lay jox nga téye caabi waaw moo tax moom global lay defar quoi waaw te du yamul ci kër yi rek boo xoolee tribunal yi fi rafet yëpp ak yenn police yëpp ci loxoom la jaar quoi. tribunal yi wóoru. waaw tribunal yeeg yooyu noonu ak yenn hôpital yu mag yëpp ci loxoom la jaar mu koy defar waaw doo la demee. xanaa yaa defar police yaa defar giri. doo la demee lu mu dóor kay maa dóor wàllu weñ bi. armée mooy defaral waa armée bi seen giri yi. waaw doo la demee soudeur métallique moom foo nga dóoral gars yi porte yu baax. bilaay wallaay armée bu liggéey armée rek wàcc na. foo de loolu benn entreprenariat la bu si nekkoon pour ñuy gën a ñaaxaat ndaw ñu gën a amaat métier ndax lii Kandji def ni yombul wala mu ne ETDR la Kandji moo ko jiite kon li mu def ni yombul plus de centaine de personnes nga yor leen sa amul benn état bu nekk sa ginnaaw di la jox ko doole lépp say moyenu bopp la lépp nga war leen a fay chaque fin du mois ku ne nga jox ko lim moom kon dañuy ñaan lii nii état bi ñëw gersu ko xam ne kii ndaw la loo xam ne gëm na boppam sa mi ngi tette ay xale promoteur la nekkoon ba mu jigi mu dajale ay xale yi mu doon tëgg ku ne sa métier bi nga nekk mu ne la kaay nga jël place bii nii kon Kandji gàcce ngalaama Kandji mention spéciale di ko ñaanal lii mu gën a yokk ndax bu yokkee yokkute làmb la lii Kandji def ni bu yokkee yokkute làmb la kon gars yi nañ ko gën a ñaanal gën ko ñaax ndax li ma wax chaque jour rek yoonu ndaw du gaaw na gën a góorgóorlu gën a xam fi muy teg tànkam rek di ko béggewaat bu baax a baax moom ETDR bi président Kandji maa ngi koy ziar bu baax a baax Armé nag man naar yaa ngi saa yi boo ko déggee naar yaa bari Armé lan moo la dugal si Boy Seye 2. Boy Seye 2 dafa nekk mbër nekk champion bëre ci làmb ji ay champion tamit champion yu mag mu def ay preuve ñu woo ma proposé ma ko ma xam ni daanaa la su ma ko jëlee daan ko incha allah am na feneen fu mu mën a yóbbu moo tax mu jël làmb ji quoi pour bëre ak moom. est-ce que xam nga Boy Seye 2 borom tëf. Boy Seye 2 xam naa bu baax a baax xam naa capacité am li mu mën ak li mu mënul yàgg naa ko seetaan tamit xam naa ne ndaanaan la bu baax a baax. non mosuñu bokk géew nag mais xam naa ne ndaanaan la champion la mais li tax ma jël ko man maa xam te incha allah rabbi bis bi bu ñëwee gars yi dañ xam li tax ma jël ko quoi. dama ko laaj mu ne ko Boy Seye 2 mu ne moom mooy borom tëf. tëf moom yaakaar naa ci armée lañ ko xamee quoi. waaw mooy loolu armée bi mooy def loolu armée noonu la demee slogan boobu bu ko jëlee ba ñëw ci armée rek day lem génnam ba mu romb mu toog armée jeexal na wax armée mooy yor bal yi loolu noonu ci armée la fekk baax barki yonent bi adversaire yi bari fi ñu xool moom su ki mu jugee muy Anaconda nekkoon xale bi nga xam ne moo gënoon ës ñu gis ni ko Boy Seye 2 def yow nga ñëw jël ko. parce que boo xoolee proposé nañu adversaire yu bëri Pape Ndoye proposé nañ ma ko xam nga promo double moteur xam nga ak yenn gars yu bëri ay Abou Ndiassé mais yooyu yëpp jotul taxaw yàlla ci moom la jaarale affaire yi ñu ne Armé bu Ngéwél ak Boy Seye moo war a taxaw di ko wax ni moom am na làmb bu baax a baax. xam nga ne Armé am combat. non am naa combat parce que Boy Seye 2 ku ko jël di nga xam ne am nga làmb. day xeex day bëre te am na taay bi. billaahi mais Armé lay bëreel. su ma ñëwee rek dina xam ni ñëw na bilaay wallaay. xam nga da ngaa dugg si rap Samba Law man làmb bi laa bëgg parce que man su ma jógee ci défaite damay bëgg a jël làmb boo xam ni ñëpp dañ naan combat risque la ma ñëw daan Boy Seye avec la manière dem bëri jeeg samay morom. dama xaar laaj. mu ne Armé amul dara lu may wax ak moom bu arbitre ci loxoom lay xam li ma yabee si micro ba tax mu toog di takk ay rajo. li mu wax noonu laa gën a mënee sax arbitre wàccee loxoom rek bàyyi ma nag moom ci biir géew bi. billaay dina xam ne doomu géwél bi doo ko seexal Boy Seye am na xew de am na ngandi làmb sax di leen wax ñoom nañu waaj bu baax a baax lu ñu waaj ak doyul noonu la demee làmb ji dinañ ko waaj bu baax indi ci doole yu bëri incha allah parce que Boy Seye doole mooy bëre ak moom doole ak xeex bu doy ak contact te incha allah bu ma dugg see fee Boy Seye dina xam ne am na xew de dinaa mobiliser stade bi ba bu fees di ko wax ni tamit moom gaayam yëpp jàppale ko muy ni mobilisation bu doy waar ñu jàppale promoteur bi
bu ñu jógee ci géew bi ñu neex la ba mu neex ma jàpp ko daan ko jël bu gaaw incha allah. ndax dama xam laaj mu ne soo gisee mu jël la dalaa bëgg a duma pour jëli sa turando. waaw loolu la demee non armée mooy loolu armée ku bëgg a jaar ci man pour dem joti ji armée moom doo ko jot waaw parce que barrage bu dëgër laa noonu la demee ku bëgg a jot armée moom xanaa nga jaar feneen mooy bee jaaree fii nii yàlla xam ne doo jot ci armée waaw parce que barrage bu dëgër laa noonu la demee te mag. jour ba indi état bu baax ñëw fecc lu neex indi mbooloo mu bëree bëri bu arbitre bi sifflé ma jàpp Boy Seye duma ko daan ko dem xooli leneen li sama kanam. lenn rek la wax loo xam ne man xam na maa jaaxal si yow nee na arme lenn rek la nga ko ëppale lenn kese nga ko ëppale fecc. non gëm naa nag maa daax bëre maa daax xeex maa bu doole waaw te incha allah maa ëpp mbooloo non ambiance bi moom sama deret la nekk parce que ay doomu géew lañ waaw dañoo dégg ba yàqu. dégg daa nekk ci ñun quoi. waaye bu arbitre ci loxoom dégg day toxu jëf taxaw sa mooy jëf. non bu jëf taxawee moom xam naa day xaar waaw parce que xale lay bëreel quoi barki borom daaru Boy Seye ndaanaan la nag champion la mais ndaanaan lay bëreel quoi te làmb ji dama koo soxla waaw sama mafia bi tam dañ koo soxla te yabu ma leen incha allah waaw parce que fi ñu may séntu yëpp ñoom du fii quoi ñoom roi des arènes bi ma leen dig dama leen jox at bindal leen note bi incha allah neen boobu dama koy jëli. waaw noonu demee te temps baa ngi ñëw quoi waaw moo tax incha allah di sama kanam yëpp day leer billaay wala. ma ne ko Boy Seye 2 armée dafa jóge si défaite dafa fas yéene ñëw pour defaru mu ne sa lay delluwaat. non am naa yaakaar loolu jeex na billaahi parce que boo xoolee 3 défaites yi moom sama làmb yëpp benn mbër moo ma ci daan comme bëreeg man ci biir bëree jàpp ma daan ma xam nga muy ñaabu ndaw ma koy bëggeewaat bu baax waaw di ko ñaanal jàmm. non. boo xoolee c'est super jamono xam nga ak Iba mécanicien yëpp armée mooy ñëw bëre xeex def lépp def action daan boppam. waaw noonu la demee mais boo xoolee làmb yooyu yëpp amateurs yi bu ñu ñibbi dañuy mer parce que dañuy xam ne ki ñëw imposé def lépp moo bëre après moo daanu bu ñu xoolee. daa xam ki imposé at loolu arbitre xamul loolu de arbitre ki daan la xam. arbitre ki daan la xam waaw moo tax léegi damaa màgg ci biir géew. billaahi te bu ma duggaatee arène nationale gars yi dañuy xam ne armée màgg na. sa diggante Iba waaye Iba mécanicien boo xoolee nag dama doon soo ko dugg si làmb diggante Kewel ak Aliou Mané le 18 février le 16 février 2018 ci laa dugg ci làmb Iba Mar Diop waaw mu ñëw teglee 3 combats 3 victoires après ñu jox Iba mécanicien xaw ma ko nag waaw fekk jotoon na bëri ak ay mbay guy gi def na fi dara quoi. waaw noonu la demee ma xaw ko xeeb xam xale bu teglee victoire rek mu ñëw bëreeg moom mu daan ma làmb ji nekk lu mu metti bu baax waaw mu ñëw teglewaat ay victoire xam nga si laa ñëw bëri ay victoire après bëriwaat ay Hercule ay ndem si yàlla Fourière xam nga teglee victoire après si laa ñëw jël ñaabu ndaw mu daan ma bu ma jugee ci laa jël bébé ama bu Pikine daan ko après ci laa jël tamit Tmax arbitre bi yàq suñu làmb biñ paree def nañu recours tamit yàlla def ñu def sans verdict mais làmb jooju sama làmb la sama victoire la sans verdict boobu sax bëgguma ko woon waaw parce que làmb jooju lépp li fa am maa ko def bu ñu joxul woon armée victoire dañu waroon siflewaat ci géew bi moo daanaat ko waaw mais waruñu jox kii Tmax victoire ñu dem ba ci kii ba ñu defaat recours ñu may soog a jox victoire waaw noonu la demee làmb jooju tamit métti na ma bu baax a baax a baax waaw bi ma jógee foofu après si laa jël bébé julle waaw ñëpp ni woon moo mun armée ma koy ñaanal bu baax jàmm moo tamit champion la mu ñëw jël ko daan ko waaw après si laa ñëwaat ak c'est super jamono gis ngeen li fa am ci làmb ji yëpp maa ko def non rëm gars yi topp di dox suñ combat dox mais mosul taxaw quoi waaw bi mu jógee ci ñaabu ndaw ma jógee ci ñaabu ndaw rek suñ combat lañ tëgg ñoom ñaar waaw mais après moom parewul woon pour bëreek man waaw bi ma ñëwee daan bébé julle tamit ñu koy dox man tamit parewul pour bëreek moom quoi parce que làmb noonu lay demee waaw mais man loolu bi ma bokk incha allah ci kaw waaw di leen wax nañ ma xaar maa ngi ñëw incha allah. xam nga li la koy may sa diggante ak Boy Seye 2 pour nga bokk ci loolu. waaw xam naa li ma koy may bu baax a baax mooy daan Boy Seye 2 avec la manière moo ma koy may ak gën a yokk mobilisation bi parce que armée boo xoolee fi muy jógee daa sori mais mosuma bëreek mbër arène nationale moo ëpp ma mbooloo ku may bëreel arène nationale maa ëpp mbooloo parce que ñaari dëkk daa topp sama ginnaaw muy Déni Biram Ndaw ak Caaroy waaw noonu la demee. ñu ngi noonu promoteur bi ñu nuyuwaale suñu papa Zalba ñu koy nuyuwaale bu baax a baax promoteur bi lan nga ko mën a est-ce que xam nga li muy xaar si yéen. waaw xam naa li muy xaar si ñun bu baax a baax parce que moom promoteur bu bees la quoi waaw parce que kon premier combat bi mu dal ñoo ko war a satisfaire bu baax a baax
jaayal ko ay bolog yu bëri mobiliser ko stade bi mu génn ci réussir total pour mu ñemee tëgg yeneen mbër yi quoi waaw mais bu ñun ñu njëkk a dal nii bu ñu xawee nelaw tuuti rek après mooy loolu day découragé si làmb waaw moo tax di ko wax ne làmb ji incha allah dina ci génn bu baax parce que doomu géwél bi la tëgg quoi waaw. dina fees dell ki géwél. non incha allah làmb ji day fees del damay duy làmb ji ba mu fees neexal ko ambiance amateur yëpp ñëw wuy si ma bëreeg moom posé bëre bu neex jàpp ko daan ko jël bu gaaw incha allah. foofu la ñuy taxatul balaa ngay tàggatoo ñu gis semaine bii nii ndok li dal si làmb njabootu làmb muy sa nawle mbër yi nga xam ne suñu borom teg na leen nattu. waaw gars yi nag dama wax rek xam nga ñu dawlaat yërmande quoi xam nga di gën a ñaanaat instant moom ñaan lañ mën rek di leen ñaanal bu baax a baax fi nekk waaw mais pour l'instant damay waxaat sama mbokku mbër yëpp waaw ñu gën a joxaat cër homme de tenue yi quoi waaw ñu gën leen joxaat respect joxaat leen cër waaw man damaa yor sama oto yor sama permis xam nga mais damay daje ak gars yi tali bi dañ may arrêté mais su ma wàccee damay wax ak ñoom taalibe mais dañ may joxaat sama permis ma yegg sama oto taal dem waaw mais gars yi boo xoolee ñoom ñoo fi nekk koo ci nekkal rek rôle président la taxawee parce que ndax tenue bi waaw da koy jox cëram jox ko wàcc waayam bu fekkee yaa tooñ boo wàccee ñoom ay nit lañ boo wàccee ñaan leen baalu leen ñu xam ne kii dafa am taalibe dañoo joxaat sa permis nga dem mais boo leen bëggee jaay doole ñoom duñ benn duñ ñaar duñ ñett waaw moo tax boo ñëwee jaayante ak ñoom doole tamit après dañ lay dugal foo xam ne doo fa mun dara waaw loo fa mën rek nit ñi la ko defal ci biti quoi yéen wax nañ gën a joxaat gars yi cër gën leen joxaat seen wàccuwaay parce que ñoom li ñuy def noonu yëpp suñu kaaraange la ñuy wër quoi waaw mais di leen ñaanalaat bu baax di ñaanal tamit ñang baala bu baax a baax waaw gars yi bàyyi ko mu ñibbisi waaw Pokola tamit dégg nañ àtte nañ verdict ba pare waaw di ko ñaanal mu tëdd ko mu jeex incha allah mu ñëwaat waaw albarka le 26 albarka moom ak lu làmb yëpp di leen wax nañ ci gën a jàpp tamit gën ko jàppale parce que moom situation am ñëpp xam nu mu demee waaw boo xoolee ndogal yàlla rek moo dal nekkul moom moo def loolu ndogal yàlla waaw di waxaat gars yi bu baax a baax ñu dawal ci yërmande bu taxawee ñu bàyyi ko mu dem ñibbi parce que sonn na quoi te moom soutien de famille la maa ngi koy ñaanal bu baax a baax bu taxawee rek ñu bàyyi ko incha allah rabi. am ngeen date wala amagul leen date. waaw làmb ji nag amagul date gars yi juin lañ wax mais date bi génnagul quoi waaw mais am naa yaakaar bu génnee suñ grand zal ba dinañ woo annonce nañ date bi après ñu gën a waajal làmb ji parce que ñu ngi ci weeru koor bi di meññeen def benn séance quoi. wala nga tàggatoo. waaw li may tàggatoo moom xam nga dama ci jiital sama PDG muy Kañ production xam nga borom ETDR di ko ñaanalaat bu baax a baax lépp lu mu bëgg rek moo xam suñu borom defal ko parce que gis naa taxawaayam ci man ak soxnaam Soda waaw gis nañ teraanga yeeg lépp waaw parce que ku fi ñëw du bëgg nga dem daf lay teraange di la gàtte xam nga di ñu dooleel si lépp ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax lépp lu mu bëgg moo jëkkëram suñu borom defal leen ko quoi ak waa ETDR bi yëpp ñu ngi fekkal suñu grand góorandoo mu ngi fi xam nga ñoom Xaarim Anda Seck ñoom Karbala Mamour ak ñoom Pape Seck ak ETDR bi ñu fi nekk ñëpp ñoom Malien ñu ngi bëgg gaa yëpp waa jam ñaaye nag 1 ba 22 quartier bàyyi ma kenn suñ président écrit muy Adama Mohamed Mbaye maa lay sant bu baax di la gërëm gis naa sa taxawaay si man mook soxnaam Ndeye Ndiaye xam nga ak monsieur le maire Moulay Gueye waaw Pape Gueye Babacar Gueye xam nga ak V Ndiaye ak Sama Maysa Ndiaye sama grand tamit ak autorité yi nekk jam ñaaye yëpp xam nga Bakary Wage xam nga ak Pape Moussa Ba Moussa Dabo xam nga ak Al Ousseynou Sow mooy alu de la jeunesse quoi waaw noonu la demee ak Thion Ngom suñu grand frère ñu ngi koy bëggee bu baax moo tamit gis nañ taxawaayam si ñun xam nga ak Youssou Ba Youssou Takel ak suñu grand frère yëpp yi ñuy dem ñuy jàppale combat ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm gis nañ say taxawaay si ñun xam nga di sant bépp autorité bu nekk jëm ñaayo nag xam nga suñu grand Serif Laay tamit duñ ko fàtte gis nañ ni ñuy jàppale suñu combat ak suñu grand Talla Ñaa ak sama tànn Ndeye Ndiaye bi nekk extérieur sama rakku yaay la quoi tànn Ndeye Ndiaye mook jëkkëram ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax dañ jox seen wàccuwaay xam nga ak sama sëriñ bi nag sëriñ Abdoulaye Diouf sama kilifa gi sëriñ Abdoulaye Diouf ak yaayam ñu ngi leen di bégge bu baax ak soxnaam ñu ngi koy ziar bu baax a baax gis naa ni may jàppale daf may jàppale ci lu bëri sama carrière maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëriñ Abdoulaye Diouf di la wax ne lamb ji taxaw na incha allah rabbi waa Déni Biram Ndaw nag bàyyi ma kenn xam nga dama ciy jiital monsieur le maire Ndiagne Diop Omar Gueye Junior xam nga ak suñu tonton Ndonga Sari Ibra Kebe ak Mo Sari Dieng ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak Pape Mbaye Seydou Lo tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam nga ak waa Jamayeek bi yëpp waa lamb gi waa Ñokket waa Rëbës xam nga waa Laso bi waa Gëmzëm xam nga waa Ndoyen bi Sayeen Kawga bàyyi ñu kenn xam nga ak waa Ngéwal gi tamit ñu ngi leen di bëgg waat ñoom ñëpp bàyyi mu kenn Nokia Goro Seck Mar
xam nga ak Bogal ak Gan ak mafia bi may topp yëpp di ma jàppale maa ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di wax ne làmb ji taxaw na sama staff armée bu Ngéwal ak fans club armée bu Ngéwal yëpp ñu ngi leen di woowaat si làmb ji di leen wax ne combat bi taxaw na waaw ñu ngi ci liggéey bi mais nañ ci gën a nekk parce que am na lu ñuy xaar ci arène nationale bi mobilisation bi dëgg la bëri na mais gëm naa ñu gën a yokku kaar yi incha allah di leen woowaat ñoom ñëpp ñu gën ñu taxaw maa ngi santaat sama yaay bu baax a baax ak sama mafia bi nekk Sébikotane tamit maa leen santaat bu baax ak waa Géej waa Gorom 1 Gorom 2 bàyyi ma kenn maa ngi santaat ñëpp di leen gërëm encore une fois di santaat tamit PDG bu baax a baax Kandji Production waaw noonu la demee di la bëggee bu baax a baax bëggee caméraman bu ñaawul bi waaw doo la demee waaw di bëggee Fodé bu baax gis nañ taxawaay ak sama ménagère nag du ma ko fàtte Mam Ñaaw siis waaw Mam Ñaaw gis naa ni may jàppalee ni may taxawoo ci lépp maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek suñ borom defal ko ci barki weeru koor bi maa ngi koy ñaanal moom soxna bu baax tamit Mam Ñaaw waaw waroom soxna quoi maa ngi koy ñaanal heure mu jullee maa lay ñaanal nga am soxna su baax instant il est temps quoi ñaaw dafa jot. Fodé di bëggeewaat ñëpp rek di ziaraat ñëpp di bëggeewaat Kandji Production bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccu waayam bu wér di bëggee nag kenn si man muy ala bu booy mënoon maa ngi koy ziar bu baax a baax di wax promoteur yi Ibou Senghor ñu wax Gan Diofane gars yi nañ ko gersu Ibou Senghor champion la def na 11 combats 10 victoires suma jumul benn défaite gars yi nañ ko gersu moom Ibou Senghor ndaanaan la ku lu fàttali na gars yi nañ ko gersu bu baax a baax Ibou Senghor ndaanaan la gis nañ amul lu mu deful si les simple moom Ibou Senghor gars yi nañ ko gersu bu baax a baax ala maa ngi lay bëggee bu baax a baax booy ma doon la fa seri de Ndimaak maa ngi koy ziar bu baax a baax di bëggee waa Ndimaak yëpp nag waa Ndimaak waa Fissel arrondissement Fimela yëpp maa ngi leen di ziar département Ndiaganiao fépp fu mbër simple nekk Petit Côte bi rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di wax gars yi nañ gersuwaat Ibou Senghor bu baax a baax champion la de ndaanaan la di bëggee dab daan bu baax a baax nag Ibou Diamniadio maa ngi lay ziar bu baax a baax tout droit lay doon Fodé ba Diamniadio ñu fekk fa dab daan rek jëm ko kaa jox mu joxoon ñu ko waa Diamniadio yëpp doxal ñu dem